salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi. waaleykum salaam kooku. Adama la boss day négri. xaw ma boss day négri xaw ma boss day taxawaal waaye fii loo fi wax rek na nga ko xam. yàlla baax na. maa ngi nii di doog a yeewu mais gars yi wax ji bëri na lool coow li bëri na lool télé yaa ngi wax média yaa ngi wax politiciens yaa ngi wax ñëpp a ngi wax. non yéen ñëpp ngaa taxaw naan coow li bari na nan ngay def ba coow li bari ñëw fekk nit ñi dund seen dund nga taxaw da nga leen yàqal seen live ah nit ki def erreur lan moo ci sa yoon yow du yow yaa war a siise nga taxaw dugg ci ba coow li bari nii nga taxaw naan coow li bari na léegi nag coow li bari na léegi luy solution. lii de ba jaaxal. léegi nag sama yaay woo na ma téléphone yaa ngi dégg wax na bay jooy. ta bouche. déjà infraction jooyloo sa yaay ci naqar kenn ku ne war ngaa fexe doom ji ne booy jooyloo sa yaay nga jooyloo ko ci mbégteeg bànneex jox ko lu seeral xolam ba buy jooy xolam di sedd mais nekk ci réew mi di saaga n'importe quoi loo neex wax sa yaay génn dans les médias ñëpp di ko gis mu taxaw wax ak yow pour nga bàyyi jégglu Sénégal yi téew nga ko ni li ngay def tey nga taxaw fi naan sama yaay woonam wax na bay jooy sa yaay bu jooy yaa ko jooyloo te yaa tey di tax sa yaay jooy. waaw loolu dafa leer. sama yaay sax def na ma damay ragal sax man ñu fekk ma fii ray ma. sa yaay bu ñu ko reyoon tey kenn reyu ko yaa ko rey ndax yaa ngi rey doomi jàmbur yaa ngi rey yaay jàmbur di rey bàyyi jàmbur am na wax yoo xam ne si ne balu fital sax ku tane taxaw fi di génn aw rey jàmbur yi ku def erreur nga taxaw wi la pande ko ba ñëpp teg seen bët te muy du mën na ñàkk nga taxaw fi naan sama yaay di ma yaay wax na dañ kaa noon na fekk rey ko bu ñu reyoon sa yaay tey kenn reyu ko yow yaa ko rey. léegi nag gars yi bu yeboo nit jàpp lu ko neex damaa ragal wala ragaluma loolu intéressé wul kenn xam nga ne man Adama moom mooy loolu. amul mooy loolu lu leen jàpp aw fit jox la vidéo jàmm nga génn ko tasaare ko ci àdduna loolu fit la loolu du fit de du fit ñàkkum xel la ak dof mooy def loolu mais du fit waruma fit dëgg du yàq daru jàmboor day xaar bañ tooñ ko wala mu xaar fu wane fit jotee mu wanew fitam mais du ci ñàkk fayda yi la ñu wanew fit lenn daal laa bëgg instant bi jéggalu sénégalais yu ma jot a dugal seen photo seen image def seeni information ñooñu laay jéggalu ndax xam naa ne am nañ fii am na yeneen bagage suñu war a def. bravo yaa ngi doodu xam ne kon ñooñu am nañ fii yaa ngi koy doodu xam taxaw yàq seen bii ba mu yàqu xel nga taxaw naa yaa ngi jégalu ndax baat yi ngay wax tax na Ndeye Ndiaye bandi yaa mën a dellu si waat Sénégal comme na meloon. non ndax baat yi ngay wax tax na Doudou mën a ñëwaat ak la liggéeyam comme na meloon. ndax keneen ak keneen mënaat na ko yàq nga fii jàmbur yi ba pare mënutoo jégalu lu tax fii jàmbur yooyu defaru jégalu gi taxul fii yooyu defaru yi yàq nga ko pare nit ki bala nit ñi dee ñaan boo ko bàyyi woon affaire yi du agsi fii sa yaay ba mu génn wax boo bàyyi woon du agsi fii taxaw ba heure bi ngaan maa jégalu ñi ma génn seen vidéo ay soob. man Adama boss day négri kaay yi neneen laa koy traité dootuma waxati tur dootuma tegati photo dootuma waxati fan la dëkk dootuma waxati dara. ana lu tee nga defoon ko dès le début bu dee jëf ju baax moo la tax a jug bu dee defar moo la tax a jug bu dee dimbali ñenn ci Sénégal yi li ngay wax moo la tax a jug kon ndax jaroon na ngay génn vidéo yi jàmmoor ndax jaroon na ngay posté photo yi jàmmoor dina wili pandé ana lu tee ñi nga jël édition yi nii nga bëgg a def boo ko defoon dès le début ndax dina ci am da ngay nekk ay tappale la ay tappale kese nga nekk. yaa ngi dégg waaw tur moom génnee naa ko ci photo génnee naa ko fi dëkk bi amul problème léegi bu ma ko envoyé vidéo bi bu ma ko woowee appel conseil ko. nga am lu mën a conseil kenn yow sama xel bu baaxoon nga mën a conseil da nga génne vidéo yi jàmboor da nga tasaare photo yi jàmboor loolu da nga ko def sama xel daa baax ba ngay conseil kenn xanaa ngay conseil da ngay mat. action bi nii la demee. waxtaan ak moom enregistré ko dugal ko te bañ a koo wax ne ko ñëwal ci live bi wala kaay leeral ak wala teg photom bàyyi naa loolu léegi noonu laay joobee vidéo yi noonu laay demee yaa ngi dégg mais nag Sénégal Adama dafa siiw rek média yi di ma waxtaane télé yi di ma waxtaane mais faute bi du ci man faute bi ci ñoom sénégalais yi la man maa ngi fii Allemagne déw ma fenn ñoom ñi may yónnee vidéo yi di ma ko envoyé. dèjà coow laa ngi nii lii moo tax kenn du jéem a séqal kuy jëf-jëf ci salte bu séq moom yenn dil yenn vidéo bu ko jëm ak moom bi bu mbiram dee kalaate yow lay tayle yéen nga ko doon envoyé vidéo yi di ko envoyé photo yi jàmboor tey mi ngi kalaate taux bépp yéen la ko tegaat ànd lu tee ngeen conscient ngeen téye seen xol yi def ko xoli jullit bàyyi yenn caaxaan yi naka nit di jëlee photo yi jàmboor di ko jox ni naan ko tasaare ko yàqal deram yàqal ma kii bu mu dundati loolu naka la ko nit ma ne rawatina ngeen ay Sénégal di ay africain jëf yu ñaaw yu bon yu salte yooyu noonu. nga xullool sa copain mu jaral la nga xullool sa copain mu jaral la nga dem créer profilu false pour yónnee vidéo yi Adama wala boog mu jaral la nga dem jox keneen fay keneen
pour vidéo yi ñëw ci man yow doo ci feeñ am na ñoo xam ne da leen di jaral ñu def vidéo sexe complète pour moo dugal ko rek pour ñu mën a am buzz. génn say awra ngir am buzz génn say awra ngir am tur loolu de su naree tax nit ñi xam ma yàlla bu ma kenn xam barke Serigne Touba. xanaa yow loolu nga war koo rus. su dee génn samay awra tax nit xam ma yàlla bu ma kenn xam ci àdduna nit ki da ngay am dignité gëm sa bopp nit ki li tax nit ñi xam ne yaa koy def li tax ñu lay tudd yaa koy def te nga def ko ci jëfin wu rafet te sell bu boobaa ngay am ndam mais pas nga tasaare photoy jàmboor pas nga tasaare say sexe ban sens la am après ëllëg fekk njaboot war a ñëw naka la ñu siggee di la xool naan yaa leen jur duñ la namoo fenn duñ taxaw foofu fenn ba titroo ne yow yaay seen yaay wala yaay seen baay dignité na des ci ñun sénégalais yi. dafa ñaaw surtout mi nag man damaa weex donc amul problème ndax man maa siiw amul problème sama mag woona ma sama yaay wax na bay jooy ñëpp woonan ma waaw Ibrahima Diagne ku baax la ki woote woon ci appel bi ak Kali nit ku baax la waaw muy président Fonsa bi nit ku baax la man tey maa ngi koy sant di ko gërëm wax ju rafet la wax en tant que frère nee na menacé wu ma la waxuma la dara mais dama lay conseil en tant que frère ndax sama petit frère nga am naa droit bi waxtaan ak man waaw yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg samay nopp taxut waxal rek. di sant Sénégal gi yëpp di leen jéggalu di leen wax man moom Adama bis ne ka tey dinaa traité cas yi mais ni ma koy traité bàyyi naa ko. moo gën ci yow de ku la ko digal moo lay digal jàmm keneen ku la digal leen dugal la jàmm dugal la ci loo xam xamal ne bis boo fi traité kaay jàmmoor ci noonu nga ko daan traité lii ñëw ci kaw kenn du xam nu muy doon musiba naaru lay mu kawe naa dal sa kaw ndax mënu dëkk ci yàq dëri jàmboor yi yàq fii jàmboor yi am jàmm munta nekk yàlla du bind ci fukk ra ci juróom-ñeent munta bind jaam ñëpp da nga taxaw da nga yàq seen dund gi munta nekk bay ba nga jéem rek la mooy jàmm si yow. dootuma tegati photo nit dootuma wax nit ki dara naan ko ay ñëwal ci live beeg lii nga war a def ak lee nga war a def ak yooyu yëpp dootuma ko defati arrêté naa ko gis na ka tey bàyyi naa ko ku amat si vidéo dinaa la ko yónnee conseil la. waaye conseil laay bañ a dégg waaye bàyyi maa waxi conseil yow mënoo conseil kenn damaa nga toog nga jàpp sa ñàmb dama muñ yàlla la yàlla dimbali yàlla la yàlla jéggal jëf yi ñaaw yi nga fi jëf yàlla bu la ko yàlla topp. amiin yaa rabbi amiin. bis bu la ko yàlla toppee moom kenn xamoon ci àtte te ñun ay jullit la ñu yéene suñu benn moroom jullit jëf ji ñaaw loo mën a jëf ci lu ñaaw du tax ñu yéene lu ñaaw ñu ngi lay ñaanal yàlla dimbali la xet li la génn la nga dimbali ci lu baax la nga nekkoon daan tagg yenente bi tagg si Alaaji Maalik yàlla na ci yàlla delloo ndax nga gën ci dem ba bokk ci nit ñi gën ñu noonu lay ñaanal mais pas ñu la yéene lu bon wala ñu la yéene lu ñaaw xalaatuñ ko ñun di yéene suñu bokkum jullit lu ñaaw. lii maa la ko yëgal. daa ngi sama gars yi maa leen nuyu yéen ñëpp te di leen ziare di leen baalu ak bu baax te di leen jégalu vidéo bi ñoo gis na maa ngi ci jégalu bu baax bu dee wax naa ci genn kàddu yu ëpp ñu ngi koy jégalu bu baax a baax te di ñun suñu biir ñun Sénégal yi dañoo war a gën a bëggante gën a fonkante gën a jàppale di suñu biir man nag en tant que Mbaye roi du procureur taxaw fi ngir askan wi amul lenn lu may xool ci kenn lu di askan wi bëgg rek muy dëgg askan wi bëgg te muy dëgg du ay folklore ci la ñuy wax wala nangam mais dafa am loo xam ne dafa ñaaw ñun suñu biir ay sénégalais war nañoo mën a jomm jël vidéo sa mbokkum sénégalais di ko jox nit ngeen mu yàq ko ak lu mu la mënti def ak lu mu la mënti wax war ngeen kaa mën a régler nee dul yàq bi yëpp te saare ay awra mën naa ñàkk yàlla nañu yàlla jéggal dimbali ñu ba duñ bokk ci mukk nit ñi sàggan ba ñuy jël seeni awra di ko tasaare yàlla nañ ci yàlla musul aar ñu ci yër ñu sàmm ci mus nañ ci doolee seytaane ak jëm def ci ñenn ñi bañ mën laa dugal ci lu ne yàlla nañ ci yàlla génne bu baax a baax di wax ak Adama nag comme que jël na décision yi dana génn ci lii man li ma leen wax rek sama mbokkum jullit lu mënti def du ma ko yéene lu ñaaw ñu ngi koy ñaan yàlla gindi ko teg ko ci yoon bu baax ba mu nekkoon gis nañ ay vidéo man xaw ma ko woon ci bi mu commencé saaga ci laa ko gis gars yi di ko tasaar di ko partage ci laa ko doon xam kon war naa nekk ci lu baax loolu mu nekkoon ndax lu baax rek mooy jëriñ nit ci àdduna jëriñ ko àllaaxira mais pas tasaare bii jàmbur yàq dunduk jàmbur amul lu mu la jëriñ man nga laa may fi xaalis man nga am ay abonné Instagram fu ne mais amul chance amutu mujj xool tey jëf fi nga mujjee ku jàkkaaram gis ko ni muy waxee xam ne kii mi ngi wax mais anto sagom am na lu mu gis di question kay dañ kaa woo ñaan ko rek mu bàyyi man gëwuma loolu gëwuma ne ñaan moo tax mu bàyyi bu doon ñaan sa yaay di génn taxaw Sénégal gi yëpp di ko gis mu ñaan la nga bañ bu doon ñaan rek kon booba ngay nangu ndax sa yaay kenn gën laa am sañ-sañ ci moom amul kenn gën a jege gën a yee te sa yaay moo gën a jege doomam ci kenn ku ne loolu sa yaay ñaan meewu doo mën a keneen war na kaa mën a ñaan ba nga may ko kon moo lay xam ne lii ay caaxaan la am na loo gis am na loo lu tax nga dellu ginnaaw ñi ko daan jox vidéo yi nag gis ngeen ko fot bi ci yéen noonu la leen ko waxaatee kon moo lay xam ne diil bu salte jërtu siq kenn koo bandi boo ko siqal buy daal yow lay tayle amul sikki sàkk bandi du tayle boppam yow mi ko daan jox mbir yow lay tayle tey jii gis ngeen ko ci ñaaxarañ loolu bi mu amee moom problème gis ngeen ko taxaw ne ko yaa ma daan jox vidéo yi moo get yi information yi moo get dégg ngeen ko yéen ñëpp
kon mu war ñoo yee ba kenn ku ne jëfi salte bu ko nit def bu ko ci jàppale jëfi salte ju bon ju ñaaw naka la nit di jàppalee kenn amul sens bu ñuy jàppale nañ jàppale ne ci lu baax suñu Sénégal yi ñoo ko moom am suñu mag ñu baax Cheikh Bamba keneen ak keneen taxaw defar réew mi liggéey ñu lu baax ñu war a sàmm doona loolu xool nañ tabaxee suñu réew mu avancé mais pas ñu bëgg a nekk ci yàqante der day dem ba léegi internet da ngay toog di xaar kañ la modif di génn kañ la ñuy génn awre nit kañ la ñuy yàq deru nit ndax lan bëgg ñu ko bëgg kaa def suñu xel yi daal ñun surtout dañoo war di yàqante pourquoi loolu yàlla mi ñu moom te sàkk ñu di sant li mu ñu sant ñu war kaa def au lieu que ñu def ko ñu bàyyi ko fi di topp ñeneen ñoo xam si lu ñuy wax lu baax lu ñuy wax lu am njëriñ lu ñu amal njëriñ suñu àdduna ñu leen topp pourquoi nañ gëm suñu bopp gëmaat yàlla mi ñu sàkk delluwaat ci yàlla borom subhanahu wa taala def li ñu war moo gën ñu topp tappalekat yi caaxaankat yi tasaare awre jàmman ji ko seetaan di def seeni bàkkaar dañ ci yóbbaale nañ bàyyi xel loolu maa ngi jégalu baax su ma waxee ëpp ci wéru woy maa ngi ciy jégalu baax a baax a baax jéem maa wax lenn ngir yàq lu ma wax rek ngir defar a tax ñi jégalu baax a baax di leen jox di daja beneen incha allah teg leen foofu seen baaraam beneen ñu dem te ñëw jaa ngeen jëf